Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te wóor Thiowli Sénégal. lan bëgg a ñëwaat wàllu rab dëgg na yàlla daf la ci may kéemaan boo xam te ne wax dëgg yàlla nit ñi dañuy ñëw fii nga leen jox rendez-vous di faj ni rab dëgg naa am nga secret boo xam te ne doy na waa trop sëriñ bi. waaw rab nag dafa bëri ay façon ndax nit ki kenn ku ne ni ko rab di daanalee am na ci ñoo xam ne rab day jàpp nit ba ci bopp buy métti sax rab dina ko def nit. dégg naa te mooy tax sëy dégg naa sëy tamit mooy tas sëy ndax mooy soppi sa xel wëlbati sa xel ba jaxase goo xam ne yow doo nekk ak sa conscience. te loolu rab da koy def te incha allah am nañ ci ay saafara yoo xam ne. képp ku ñu ci contacter dinañ jëflanteeg yow bu baax a baax. heure visite laa bëggoon xam sëriñ bi heure visite yi ngay recevoir ndax ñi kon laaj la bari na sama wàllum visite li ko tàmbalee ci midi. ba 5 heures rek. incha allah waaye chaque jour lay doon wala. waaw maam dimanche laa doon def rek. ajjuma laa doon def rek. Touba ak fii wala fii. Touba ak Ndakaaru yëpp rek ba ci Mbuur incha allah. donc numéro yaa ngi noonu comme naa dina jàll ci image yi pour ñu ko bëgg a contacter. incha allah wàllum nopp nag sëriñ bi faa tamit ñu waxtaan ci mbirum xam-xam bi yàlla jagleel wàllum nopp dégg naa tamit am na secret baax yoo xam te ne yaa ngi koy dimbalee jaam yàlla yi. waaw dëgg la wàllum nopp itam daa bokk ci xam-xam yi nga xam ne itam ñu ngi ci kàggu yi te yor nañ ko bu baax a baax képp koo xam ne yàlla dogal na. nga bëgganteeg nit. te fas yéene koo takk nag laa wax. waxuma ngir caaxaan bari na ci ñoo xam ne dañ lay woo ngir xemmem nit. loolu da ciy am. waaw bari na ci ñoo xam ne seeni coro lañ koy def la waaye man damay sàmmonteeg sama àq sama digganteeg sama borom. ba képp koo xam ne ñëw nga wax ma wàllum nopp. nga naan la koo koy def. nga naan ma sa borom kër nga koy def. ngir cofeelam yokk ci yow. wala sa soxna nga koy def. ngir cofeelam yokk ci yow. waaye koo xam ne daal intention takk taxulaa jóg. ngir fo daal caaxaan du ma la ko defal te ndax dinaa la ko laaj nag bu ma la ko laajee nag. man nag la ngay def après xaw ma ko waaye man danaa la ko laaj ngir sama àq sama digganteeg sama borom. waaye képp koo xam ne ñëw na ci yow ñëw na ci man bokk. ngir yittewoo wàllum nopp ci jëkkëram ba ci digganteem ak ka muy liggéeyal comme nga am sa DG boo xam ne bëgg nga mu jubu la wala leneen ak leneen incha allah buñ jëfalantee ci kàttanu yàlla dina la jubu dina la topp ni xaj di toppee boroomam macha allah incha allahu taala. mais mbirum seet tamit dégg naa tamit say seet dafa xaw a seer lool ndax ñu ne Europe bëgg nga seetal leen tamit wàllum seet gi lan lay demee. waaw man nag sama seet ndax dama koo teg ci xam-xam ndax man bu ma xamee turu nit ki rawaxaanam xadadiyaam li muy tollool ci lim boobu rek laa lay sukkandiku laaj la seet am na ñoo xam ne man 1000 francs sax dama koy laaj seet. dañ naan de Cheikh Abdou ay 5000 ak 10 000. waaw ça dépend ci sa tur rek li muy génnee rek sa adat li muy génnee rek ñii nee naa la 5000 ñii am na ñoo xam ne sax 35000 wala 40000. seen bu la jaralee dañ ma koy yónnee ci seet. ci seet waaw. seet nag mooy buntu xam-xam te mooy buntu ñaan yàlla. waaw. ndax boo mënta seet amaana am na yu baree doo ko mën ndax ni ngay demee ci hôpital di consulter wu noonu la seet mel da ngay dem consulter wu ñu xam lii sa jàngoro man nag képp kuy ñëw ci man bu ma wax dara yónnee ma sa tur ak li ma lay laaj ci seet gi nga def ko ma wax la li nekk ci yow yëpp ba ñu ne Europe tamit noonu la ñuy jëflante ak yow ñoom la ñuy jëflante ak man képp koo xam ne daal wax nga ma sa yitte woo ma jox ma say tur sa turu waajur ak say at ak nga foto sa loxo ma wax la li nekk ci yow lépp jërul nga may wax dara man incha allah ma wax la li nekk ci yow lépp ndax loolu xam-xam bu fi nekk te yàlla may na léegi ba tey waa Europe ci lay des waaw ñi nga xam te ne dañoo bëgg liggéey bari na ñoo xam te ne dem nañ Europe di liggéey ñii dem na fay at mënuñu liggéey ñii këyit sax pour ñu am ko mën a seet seen njaboot day am jafe-jafe waaw yooyu itam ñu ngi ciy liggéey te ñu ngi ciy jëflanteeg ay nit ñoo xam ne wax dëgg yàlla am nañ ci niñ koy waxee satisfaction bu wér ndax bari na ci ñoo xam ne ci gaal yi lañ jaar bëgg ay këyit yàlla dogal na bi ñu jëflante yàlla may leen bari na ci ñoo xam ne itam dem nañ am nañu këyit waaye amuñu liggéey yàlla nag dogal na incha allah jëflante na ak ñoom ba macha allah ñi ngi sant yàlla bu baax secret yi ku tukki moom dëgg yàlla sant nañ ci yàlla bu baax ndax bari na ci teraanga yoo xam ne am nañ suñu digganteeg ñoom te jëflante boobu moo ko waral képp koo xam ne daal yaa ngi bitim réew te seetlu tax laa jóg ngir xam sa bopp wala sa papier wala lu mën di doon boo ñu contacter incha allah di nga ci am satisfaction bu rëy incha allah ci kàttanu sa cabinet bi ñu doon wax na fu mu toll cabinet bi nga doon wax naan bëgg nga ko taxawal waaw cabinet bi nag damaa nekk ci ay procédures yoo xam ne àggul am na boo xam ne Touba la am na boo xam ne fii Ndakaaru la incha allah te ñu ngi ci santé yi incha allah boo àggee rek dinañ woote ñëpp mën cee ñëw ndax bari na ci yoo xam ne ñu ngi koy
joxe muy garabu kàttan yooyu te exposé ko day am solo. waaw loolu nag dama ko fàtte woon sax wàllum kàttan bi sëriñ wàllum kàttan yooyu te foofu lay gën a mën a gaawee nga xam ne da nga fay teg ay tout tànk ñi la koy joxeel mu gën a gaaw ndax bokk na ci liy gàllankoor réew mi waaye bari na ci koo xam ne jëfandikoo sama garab gi muy garabu kàttan gi wala nga néew kàttan wala ngay gaaw a yegg teer incha allah boo ko jëlee loolu noppi na laa dal moom garab gi waaw moom garab gi yor naa tamit fas koo xam ne ci fas laa koy def bu fekkee da ngaa dem ba mënatoo dama koy boole ak fas la goo xam ne bis bu ma la ko joxee boo ko takkee incha allah noppe ngaa tële noppe ngaa manqué carte te ñoom ñaar ñëpp laay boole incha allah dama la jox sunga bi jox la fas gi incha allah muy mag di xale incha allah képp koo xam ne daal néew nga kàttan wala sa awara di ñàkk dëgër wala booy kii di gaaw a yegg teer incha allah bu ñu jëflante rek. mais dina dimbal tax sa ndox tamit nga mën a am doom ndax. waaw loolu yëpp ci la nekk ci laa koy liggéeyaale. war na ñoo xam ne ñu ngi sëy te mënuñoo am doom si ñànk seen ndox bu ñàkk baax boobu. loolu moo ko waral te garab googu ma la jox nag loolu moo koy traité. ba yàlla musal la ci loolu. waaye fas gi moom bis boo ko takkee noppee ngaa tëlee laa la wax. moom boo ko takkee rek. affaire moom day activé wu moom. takkee waaw booy activé wu. comme bultuf ni ngay taalee rek mu activé wu. fas googu doon na yéeme mbaa yi fi seerul nag sëriñ bi. déedéet ku mu jaaral rek yëf yi moom. duñ nekk fii di lim bi ndax bari na ci ñoo xam ne fa leen seen jàngoro toll. jaral na leen loolu. te aajo ji faju moo ëpp solo. noonu nga ko waxee. xanaa balaa ñuy tàggatoo lan ngay baaxee jigéen ñi nga xam te ne wax dëgg yàlla bëgg nañ sëy xale yi foo dugg xale yi bëri nañ jekk nañ waaye sëy mooy jafe-jafe bi wala ku ci sëy tamit ay fan nga tas. waaw nga leen di baaxee. waaw kay loolu li ma leen ciy baaxee mooy incha allah bari naa ci yoo xam ne nee naa chifaaw saw jëra tudd maam saafara gàllankooru sëy loolu nag sunguf bu ndaw la boo xam ne bis boo ko sangoo ba mot juróom-ñaari fan. képp koo nekkaloon muy sa coro wala sa kii koo bëgg a takk. incha allah boobu lay noppee takk. pour jigéen ñi sëy daal incha allah. gisoon naa fi waaju ku xorom ko publier ci internet bi. ngir yombal sëy bi waaye yooyu yombal sëy bi nee na da ngay ñëw. boo ñëwee da ngay joxe sa sœur ñu jox la frère jaaxoon. loolu moom sëñ bi loolu doy na waar. loolu doy na waar waaye lii moom xam naa ne lii yëpp gën a gaaw de. lii daal mu gën a gaaw lii gën a gaaw fop ndax kee mën nañ laa jox koo bëggut. comme am natt la rek. mën nañ laa jox koo bëggut bi. waaye lii incha allah ki nga xam ne nekk nga ak moom bu soobee yàlla te nga bëgg ko moo lay takk ci kàttanu yàlla. incha allahu rabbi. jërëjëf sëriñ bi ñoo ngi rafetlu baax a baax dalal bi bëgguñu la tee nag ndax liggéey bi dala fekk ci liggéey bi. nga nangu ñuy dalal bi di la gërëm bu baax a baax di la wax incha allah comme yaa ji ko dig bu combat bi jege seeg lu ci ruusandi dinañ ñëwaat incha allah rabbi incha allah ñu waxtaane ko. jërëjëf kontaan nañ. jërëjëf sëriñ mu nekkoon sëriñ Masseye bëgg sëñ Fallou ñëwoon fii ci kanam dalal ñu di rafetlu baax a baax émission bi képp ku ko bëgg a jot rek mën nga woote ci numéro yooyu jërëjëf sëriñ bi.